sëriñ bi maa ngi yëkkati nuyoo ak ziar bu ma tibbee ci sama biir xol jëmee ko ci sa jëmm ju tedd ji nuyoo yooyu ak ziar yooyu ànd ak cant ak ngërëm lu doy ngërëm loo xam ni ak cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem loolu nag li ko waral sëriñ bi mooy sa taxawaay bu rafet bi nga am ci biir réew mi ak lépp lu soxal réew mi mu ñëw nag tey ànd ak délégation bi ànd ak sama soxna ak délégation bi ñu ñëw ndokkale si la ci bés bu màgg bii di bésu xadimul rasul di bésu lislaam di bésu yoon wi di bésu Sénégal yëpp ak àdduna bi yëpp ma ñëwaat santati la bu baax na la jërëjëfati ndax sama xol sedd na lool sama xelit yokku na dal bu baax ginnaaw kàddu yu am solo yi nga yëkkati keroog jëmee ko sama jëmm ji keroog ba ngay fàttali taalibe yi ak jullit yi bésu Maam Borom Touba bii ñu dégmal ak waajal kàddu yooyu lu rëy la ci man sëriñ bi maa ngi la koy sante bu baax ndax xam naa yaa ma téel sa bopp ci say loxo bopp ci tedd yi bëggal ma sa bopp ngir yàlla ak Sëriñ Tuuba kon jërëjëfati ci lépp ba loolu tax na faaw ma taxawaat yokkoon ci taxaw bi ma taxaw sa wet ngir jàppale la ci liggéey bu mag bii ngay liggéeyal Sëriñ Tuuba ci dëkk bu tedd bi ak ci yoon wi yëpp taxaw sa wet ngir jàppale la ci naal yooyu te bi ñu ci gën a ràññee te xam ne bokk na ci li gën a nekk sa xol mooy daara ju mag ji di daara ju kawe ji te université Cheikh Al Khadim ñu fas yéene it nekk sa wet ci boor boobu ndax liggéey boobu bu sottee dana bëri njëriñ lool l'islam bi bëri njëriñ Sénégal ak Afrique yëpp kon loolu it na jàppal ni gouvernement bi dana nekk sa wet si lépp loo xam ne ginnaaw ba nga sumba liggéey bi def ci lu rëy li nga ci def lépp loo xam ne si sunu wet la danañ ko mottali bu ci yàlla andee maa ngi lay santaat sëriñ bi ndax bés yi ñu génn ci waxtaan bi ak ba mbas mi duggee ci réew mi yaa njëkk a jóg wane yoon yëkkati alal ju takku dugal ko ci mbirum paj mi wane yoon joxe ndigal kon yaakaar naa ne li ñuy wax takkal sa masque ngir jëfee ndigalu sëriñ bi lu am njëriñ la ci réew mi te yaakaar naa ne bu ko taalibe yëpp jëfee dinañu am màggal bu am solo ndax ren ku ne xam na àdduna bi ni mu doxee waaye am nañu yaakaar ak yàqin ne lépp dina jàll ci jàmm ak salaam kon maa ngi ñaan rek ne ñëpp jëfee ndigal loolee ginnaaw loolu nag xanaa fàttaliwaat rek sumb yi nga xam ne tam yëkkati woon naa ko ci dëkk bu tedd bi bokk na ci lii di ay yoon rawatina benn bi jëm jóge Mbàkke jëm Kayel ba Tuuba Mbul loolu yàlla def na lépp sotti na dañu xaar rek taw bi jeex nawet bi jeex ñu tàmbali liggéey boobu ci wàllu wér-gu-yaram it xam nga ne hôpital Matlaboul Fawzeyni liggéey bi sotti na juróom benn milliard ak
juróom-ñaar téeméeri million lañ ci def tax na mu nekk tey hôpital bu bees tax waaye nag bi gën a rëy bokk tey ci hôpitaux yi gën a xarañ ci biir Sénégal mooy bu mag bi ñuy defaram incha allah fii ak juróom-benn weer mois de mars la ñu gàttandu ñu inauguré ko boo joxee tur bi ñu si war a def dana jël décret bi ci war ñu créé hôpital bu mag boobu ci Touba te xam ne bu paree hôpital de niveau 3 la ci Sénégal mooy hôpital yi ëpp mandarga kan kenn dootu war a mën a jóge Touba di wuti pajukaay feneen Dakar wala feneen fanweeri milliards ak ñaar lañ ci def ci suñuy koppar ci hôpital boobule. ci wàllu ndox yaakaar naa ni matuwaay yi ñu daan jël ci màggal jëlaat nañ ko defaraat yenn ci ay château d'eau mu nu ndamaatu defaraat yenn ci ay forage waaye nag surtout yokk ndax dëkk bi ni muy màggee mooy laaj at mu ne faaw ñu yokk lañu defoon ba tax na loolu it gouvernement bi mu ngi si am nañu yàqin ne liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy tàmbali ci wàllu étude te ñu ñamoon wan na suñu yéene bu étude boobu paree danañu mën a ñoo waxtaan ak yow ci wàllu ndox mi nan nañ ci amee solution boo xam ne dana nekk solution buy yaatu buy yàgg waaye surtout buy joxe ndox mu sell ci dëkk bu tedd bi la. ci wàllu courant tam yaakaar naa ni lamp yi gis ngeen ko ci dëkk bi waaye ci Sénégal yëpp la loolu dinañ ko gën a yaatal bu ci yàlla àndee du ñu faral di wax lu bëri ci réalisation waaye dafay laaj léeg-léeg rek ñu fàttali ne taxawaay bi fi newoon démb tey la gën a dëgër tey la gën a tar ci sa wet te loolu kanam rek la jëm incha allah kon loolu moo waraloon kàddu yi moo tax damay yeesalaat suñu taalibe ci sa wet yeesalaat it taxawaay bi ak taxawaayu gouvernement bi yëpp ginnaaw bu ma la sant bu baax a baax sant njabootu Cheikh Ahmadou Bamba bi fi nekk yëpp di borom ñu sama xarit sëñ Abdou Fata maa ngi koy tooñ léegi bi muy dugg ak maanaam sëñ Isaaxa Serak ak nag di nuyu sëriñ Bassirou Abdoul Khadr bi nga xam ne yaa ngi boole mu yor sa kaddu moom it am liggéey bu rafet bu mu ciy dox ak mboolam jabootu Cheikh Ahmadou Bamba bi teew fii ñun ñëpp ci suñu tur maa ngi leen di nuyu di leen ziara di leen andil nuyoo ak ziara réew mi ak ndokkale Sénégal ci bés bu màgg bi ñu dégmal di la sakku ñaanu réew mi yàlla def fi jàmm yaatal fi jàmm suñu borom it mottali ñu nawet bi nga xam ne am nañ ci yaakaar ba ñëpp muurloo ko na nga xam ne xéewal yi dana yaatu ci biir Sénégal dañu fàtte lépp lu doon ay jafe-jafe yu fi jotoon jaar kon nag yal na ko yàlla def te boo si ñaanee ñu am si bu baax a baax yaakaar loolu moo doon kàddu ci lu gàtt rek yi ma bëggoon def di joxaat nuyoo taalibe bi nga xam ne moom soxna Marème mu ngi wax si ndax doo jottali sama nuyoo waaw mu ngi lay nuyu bu baax di la ziar maa ngi sant bu baax di gërëm jërëjëf. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi alladi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi Sëriñ Tuubaa tey ci kaw suuf ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mboolem sumbul ak naaj wu rëy jëm am ci lislaam am ko ci yoon wi suñu boobu mooy ko kàttan ak wér ba lépp mu mottali ko ni mu ko bëggee ci barke Sëriñ Tuubaa yëkkati kàddu yu nuyoo ak kàddu yu cant ak i ngërëm jëmme ko ci ganam bii di président de la république Macky Sall président Serigne bi ñoo ne ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la sant di la gërëm di nuyu itam sa soxna di soxna Mariam Faye nga xam ne ñoom itam Serigne bi xam ne yitteem ak taxawaayam ci moom ak jàppam ci lu yàgg ba tey xam naa dinaa ci dellu si ci kàddu yu ma yóbbante ci yow di nuyu mboolem délégation bi nga àndal bépp te buñ la tuddee rek ñu mën a yóbbaale njëriñ ñëpp ndax bëgguma lim di fàtte waaye ñëpp itam di ay jàmbaar ci biir kër gi
di jàmbaar ci seen digg ak sëriñ bi kenn desut kenn ku ci ne da nga seq ak sëriñ bi rafet na bu baax a baax kon nag sëriñ bi wax na ne ñu ngi lay dalal jàmm fii ci Touba ci waajtaay bis bu tedd bi ñu jub si ngir nag sàmmanteeg fi àdduna toll ak fi waxtu wi toll moo tax ku ne xam na ne bi ñuy wëndam daa demee ndax mënoo tere dara ba noppi wëlbati ko di ko woote waat te xam na ne xam na moo taxoon sëriñ bi yónnee ci kilifa yi nga xam ne ñëpp ay rakkam lañ ñu ci des ñëpp di ay doomam ñu ci des te ak ay taalibe bi mu tamit Cheikh Sëriñ Tuubaa yi xamal leen ne kat ni mu demee tax na moom bu fi toogee rek teewaale na fi njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp ñoom ñëpp itam ñu maase ci xam ne fépp fu sëriñ bi nekk wala ko agsi ci moom ku ne rek agsi nga ci ñoom ñëpp donte ne kenn ku ci ne yónnee nga fa sa ndaw te sëriñ bi itam xame na ko noonu rafetlu na ko bu baax a baax kon ñun ci ñàkk mënta tudd rek mën a yóbbaale yi ci des ñëpp mooy sëriñ Isaaxa Mbakke mi nga xam ne mu ngi fi jotaay bi ak rakkam sëriñ Abdou Fatah Mbakke bi Cheikh Mamadou Fadil ñu yóbbaale mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi fi teew yëpp ñu mën a yóbbaale ñëpp bis bii nag di bisu Sëriñ Tuubaa xam ne moom moo la yëkkati ngir ànd ko ak sëriñ bi mooy bis boo xam ne dafa rëy ci moom ndax lépp lu ñu am rek ci lañ ko am ndax bis bi bu Sëriñ Tuubaa demutoon ci géej gi li mu ko waxee rek kon ñëpp dañoo tàbbi ci kéefar lislaam far kon nag dafa jot lislaam tax ñu moom suñu bopp kon bis bii lépp lu ñu am ci lañ ko amee moo tax nag sëriñ bi fonk ko lool xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko santaane woon te daa ko jëfal bu fam lépp mu delloo ko ci yàlla wax ne na ko ci ñëpp sant la yàlla ba mu nekkee ca liggéeyam bu tedd ba ca nattu ya la ko tàmbalee yéene waxtaan wax ne katabtu yawma sabti inda galwa baada jihaadi wa firaaqi balwa alhamdulillahi allazi qad raada liyan ida wa saaqa li ahrada fustu ladaa galwa wa inda bafali bima ji uniru kulla ma afali mooy ñu màggal ma tey waxaat lay de nawaytu shukrahu ladaa daari salaam wa inda tuubaaya bi jismin wa qidaam wax na ko fu bëree bëri kon loolu mooy bis bi nga xam ne ci la suñu borom jeexal na taw yëpp mboolem lu mu amee ci la ko amee kon nag Sëriñ Tuubaa ci jikko suñu borom defal te mu wéet ca mooy la ko kenn ci benn commandant de cercle bu nekkoon Diourbel te ñu bari xam ko mu tuddoon Antoine Leselve ci 1918 benn rapport bu am solo mu bindoon ci Sëriñ Tuubaa wax ci wax ju am solo wax ne la de Cheikh Ahmad Bamba xutwatun fitriya nee na Sëriñ Tuubaa suñu borom defal na ko xuwa fitriya mooy force boo xam ne kenn xamul fu mu jógee nee na itam topp gi ko nit ñi topp itam jéggi na dayo ba kenn mënu ko misaal ci mu xel nee na jural na leen itam lépp lu ñu leen digal ñu def ko te duñ ko te duñ ci xalaat mu ne si Ahmad Bamba ñu nag maa ngi seere ci moom ne ñi ñu jëkkoon di anbiya mursalin li ñu màgg ak li ñuy siiw bu ñu dellu siwaatoon dañuy ñaan Sëriñ Tuubaa ci jikko yi ko yàlla defal nee na bokk na ci jikko yi rek mooy yéene ñëpp jàmm xamewul ab soppi ak moom loola waral Sëriñ Tuubaa bis bi nga xam ne ci lañ ko jël natt ko mu jël ñu jéggal naa sama noonu yëpp waaw fawtu anil a'daa'i turan li ci ñun nafaahum li xayri sarmadan las ab foo ba noppi ñaanoon suñu borom itam ne ko bu ma tukkee boo njëb si xëywal yoo ma fa jële yëpp yàlla nga ko jële sotti ko ci mboolem sama askan muy Sénégal gépp nga xam ne yemaloo ko ci ñu ko yaakaar waaye képp kuy nekk Sénégal rek Sëriñ Tuubaa fàggoo wàlla mu dara ci biir ñaan mu wax ne lii aw sili lazi uridu wan faay biyal wara yaa mu wax ne yéen am misfaay kon loolu mooy bis bi nga ñëw tey kon sëriñ bi nee na mu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm ci sa digg ak moom ndax loolu itam li ko waral suñu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xaddis ba ne al abdu lam yaskur nii maa lam yashkur man ajraytu ni'mata ala yadihi jaam bi sant ma li fi sant ko jaarale xéewal gi ci moom kon nag nee na suñu borom ñi dogal
moo leen boole jëkk ngay ne ci jataay bi moo itam nekkagutoon ci jataay bi mu gis le am ci yow yaakaar am ci yow ak cofeel gis sa yar ak say teggin ak fonk gi nga ko fonk te bam na xamee ba liggéey itam gisutoon lu mas a soppiku ci loola ba yàlla def nag mu nekk jataayu Sëriñ Tuubaa bu mu nekk jataayu Sëriñ Tuubaa bi itam nee na sa yaakaar dolli ko ci moom nee na kon nag mi ngi lay sant di la gërëm di ko seere taalib bi yëpp ni nga ko waxee woon ci bi muy woote màggal gi wax ma ci lan ngeen itam leneen lu ma ko sant rek li ma denc ci sama xol moo ko ëpp mosuñu moom jàmm mosuñu dara ci fitne du agsi ci moom loolu nag lépp lu ma ci man ci ñaan ak taxaw ko dinaa ko def kon nag nee na sag cant sa digg moom ndax li ko waral li tam nag ginnaaw bu cofee gu doxee seen diggante moom njabootu Sëriñ Tuubaa gi am ak taalibe yi nee na waxtu wu ne ñu ngi la yónni ci yow di la wax ay yitte yu jëm ci njaboot bi nee na bu sonoon nag ni ñuy doxalee sa digg moom mooy dalay may jàmm du la wax jënd soxna ndax bëgg nga mën a def sa liggéey kon lépp lu ñu yëkkati teg na ko rek ci yitte njaboot gi nag nee na loolu nag da koo sant nañ ndax moo ko fi bàyyi bu soñoon njabootam gën a ci seen ginnaaw ñëpp kenn du ci am dara fitna kenn ku ci ne la nga bëgg tam lu ñu ci mën dana ko def nee na kon nag cant gi la ci jiitu mooy li mu lay sant ci njabootam gi lu ci ne nga def ca ba def ci lu mu dut kon loola nee na faaw cant gi mu béyoo ko ba ñoom ñu ngi ko seqal ñu xam ko kon nag nee na mi ngi lay seere ne la mu la waxoon rek Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom ngay jëfal na nga xam ne jëflante kenn ko dul moom mi ngay jëflanteen nag ne la wóor ne bu la fayee saxul dana sedd te li weesu itam xam nga ko ci kon nee na sam xel dal te sa yortu rafet ndax dëkk bi kat yëg ne sumb yu rëy yi nga xam ne def nga ko am na ci yow ci lim waaye am na ci sax yoo xam ne fàtte nga ko lu mel ne trip 30 bi nga xam ne mat na 11 milliards ak assainissement bi nga xam ne ñu ngi koy def ak yeneen ak yeneen yu bari yoo xam ne teewlu ñu ko waaye bu ñu toogoon di ko lim dana bari xëy na bu màggal yi jeexee ba ñuy leeral dañ ko gën a leeral waaye sëy bi lépp leer na ko sant na ci gërëm na ci kon ñooñu mi ngi lay ñaan ci yàlla ci barke Sëriñ Tuubaa suñu borom doole la kàttan doole la gër gën a leeral sam xel ba yéen ji nga xam ne am nga ko ci réew mi ak ni nga bëgg ànd ak ñoom liggéey Sëriñ Tuubaa bi suñu borom dimbali la